大家好，欢迎回到我们的 YouTube 频道讲新话ci làkku wolof。今天是第23课，我们要看语法比较。salaamaaleykum dal leen ak jàmm ci seen dellusiwaat ak ñun ci sunu seen bii di jàng chinois ci làkku wolof. kon tey la suñu bind ñaar fukk ak ñett bind bi nekk nos wax maanaam grammaire. ñu war cee gis li ñu woowee méngale ci chinois méngale maanaam comparaison en chinois. kon suñu bind tey bi ñu ngi ci war a gis suñu bëggee méngale ñaari mbir muy comparer ci chinois ndaka lañ koy defee, yan règle lañuy jaar ba def comparaison bi ak nosin yi maanaam structure yi nga xam ni moom lañ mën a am. ci chinois suñu bëggee méngale dafa am benn baat boo xam ni moom lañuy soxla muy baat bi ngeen di seen di bii baat bii di bii li muy firi mooy méngale lay firi nga xam ni kon jëf la muy verbe mooy comparer ci français. nii la ñu jox leen ci exemple: 我们来比一比吧我们来比一比吧我们来比一比吧ñëwal ñu méngale loolu lay firi bii ba wala mën naa firi ñëwal ñu jongante. kon baat bii di bii li mu firi rek mooy méngale comme ci niiral boobu exemple bi. nosiinu kàddu chinois buy méngale maanaam structure de phrase chinoise comparative. phrase chinoise bi nga xam ne day comparer day méngale naka lañ koy nosee structure bi ni muy demee nii lay demee a nga teg ci bii teg ci bee teg ci melo wi teg ci nag loo ci bëgg a teg. day mel ni kon a ak bee ngay méngale léegi ci diggante ñoom ñaar ci ngay teg baat bi nga xam ne mooy bii doora nag indi melo wi nga xam ni moom nga leen bëgg a natt ba xam ci kan la ëppee wala ci kan la gën a tuutee. kon structure bi nii lay demee a plus baat bii di bii plus b muy deuxième partie bi ñuy méngale plus melo wi muy adjectif bi. ñu indi ci exemple dina leer. comme am nga fi a ak b nga bëgg comparer ñoom ñaar nga bëgg leen a méngale léegi suñ sàmmonteeg structure bee gis ngeen da ngay am bii a bii b pang day mel ni pang muy pata kan mu ëpp yaram moom ngay méngale ci ñoom ñaar. boo xoolee ñaari photo yi xam nga ni a moo gën a pata b aywa kon diggante a ak b ci nga indi baat boobu di comparer muy bii boo indee b nag teg ci pang muy melo wi nga xam ni adjectif bi nga xam ni moom nga leen di comparer a bii b pang a bii b pang mooy a moo gën a pata b. kon nii lañuy tegee structure bi. ñu indi ci kon niiral exemple: 我比我哥哥高我比我哥哥高我比我哥哥高maa gën a njool sama mag ji. 我比我哥哥高。deuxième misaal bi ñaareel mi niiral deuxième exemple: 我爸爸比妈妈瘦我爸爸比妈妈瘦我爸爸比妈妈瘦。sama papa moo gën a sew sama yaay. 我爸爸比妈妈瘦我爸爸比妈妈瘦。léegi booy méngale muy comparer di nga gis ni léeg-léeg nga méngale am ko ëppale wala am ko gën a tuutile wala ñu tolloo. léegi bi nga méngalee ñu ëppale am ko ëppale wala am ko gën a tuutile nga bëgg a wax nag fuuf ëppale gi fuuf la wala moo ko ëppale fuuf wala moo ko gën a tuutile fuuf. noo koy dugalee ci structure bi
fan lay taxawee bu boobaa day nekk ci fin bi muy ñaari baat yi di ñëw de duo wala doola de duo wala doola indi exemple danga wax ci wolof sa xarit bee la gën a baax fuuf sa xarit bee la gën a baax fuuf léegi nuñ koy waxee ci chinois nii da pang yow bii nii xaaw léegi nag nga door a indi ci ñaar yee benn bu la neex de duo wala duo la nii da pang yow bii nii xaaw de duo nii da pang yow bii nii xaaw de duo wala nga wax duo la nii da pang yow bii nii xaaw de duo sa xarit bee la gën a baax fuuf nosin wi boo xoolee amul benn soppi muy nosin bi nga gisoon rek la a plus b plus bii plus b plus melo wi plus de duo wala doo la muy firi fuuf kon nosin bi amul benn soppi amul benn changement nosin bi nga gis sànq rek moom ngay wéyal ñu indi ci yeneen exemple woo de fang ceen bii nii daa de duo woo de fang ceen bii nii daa de duo woo de fang ceen bii nii daa de duo woo de fang ceen bii nii daa de duo wala nga wax bii nii daa duo la sama néeg moo gën a rëy sa néeg fuuf woo de fang ceen bii nii daa de duo ñu indi ñaareelu niiral lao shu bi mao xiao duo la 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 jinax moo gën a tuuti muus fuuf sànq gis nañ bi ngay méngalee nga gis ni wuute gi ne ci diggante bi dafa yaatu dafa rëy muy fuuf boobu gis nañ niñ koy defee léegi nag bu dee dangaa méngale nga gis ni wuute gi tuuti la booba baat bi ngay soxla muy yidn moom ngay dolli rek ci nosin bi comme niñ ko gisee ci niiral bi woman de shue xiao bii nii man daa yidn woman de shue xiao bii nii man daa yidn woman de shue xiao bii nii man daa yidn sunu école moo gën a rëy seen école tuuti woman de shue xiao bii nii man daa yidn sunu école moo gën a rëy seen école tuuti ñu ñëw ci ñaareelu niiral bi zo tian de tian qi bi qin jian re yidn zo tian de tian qi bi qin jian re yidn zo tian de tian qi bi qin jian re yidn zo tian de tian qi bi qin jian re yidn zo tian de tian qi bi qin jian re yidn démb moo gën a tàng tey tuuti kon yegsi nañu suñu jeexantalu bindu tey bi di leen jaajëfal ci topp gi ak ànd geeg ñun di leen fàttali ngeen abonné wu ci chaîne bi activer cloche bi ngir mën a jot vidéo yu yees yi tey partage vidéo yi di like di commentaire jërë ngeen jëf 谢谢你们再见